xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD démb ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bàyyee ko ca Amérique ginnaaw ba ko fa Donald Trump dalalee ba noppi te si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko ñëwuloon daal di koy dalal daal di koy tertu ci aéroport international bu Blaise Diagne daa bëri lool ay journal yu daal di fësal que ne loolee lu muy tekki rek moom mooy que ne lu ñuy laam-laamee ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye léegi leer na coow am na seen diggante ndax premier ministre bii di Ousmane Sonko demul woon daal di tertu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xibaar yooyee nag lu ëpp ci ay journal daal di fësal képp ku ci amal akub njàngat di nga daal di gis que ne du lenn lu dul ay spéculation maanaam ay xibaar yuñ daal di njott la waaye amul ci benn preuve formelle bu ñooñee daal di sukkandiku daal di àddu jëmale ko ci li ni mel. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay 13h la daal di agsi ci réewu Sénégal te loolee rek mën naa daal di sabab mu daal di dégganteeg premier ministre bii di Ousmane Sonko ñu d'accord si kookee bañ a ñëw daal di koy tertu te tamit ci fàttali rek ci réew mii di Sénégal depuis bañ tabee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye protocole présidentiel yi ñu daan amal yépp ci réewu Sénégal léegi dañ ko daal di wàññi bu baax a baax te li ni mel son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci premier voyage bu mu daal di amal ci boppu réew mi si la ko daal di amalee ndax ginnaaw bañ ko tabbee le 18 avril ba muy génn réewu Sénégal di daan dem ca Mauritanie si lañ daal di wàññi bu baax protocole présidentiel bi bu doon génn wala muy dellu si ci réewu Sénégal si lañ daal di bàyyi di gis ay foule yu ponkal yu doon accompagner président de la République te ci protocole boobee lañ continuer daal di nekk ba tey ci réew mi di Sénégal donc sukkandiku ci li ni mel daal di wax que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ñoo ngi daal di nekk ci akub jàppante bu taratar loolee ay spéculation la waaye du akub preuve bu formel. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.